yi ya ca rafet ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax waaye ya ca ëpp ñi ngi ñaan président mu wàññi ko. transport bi de mesures yi ñu ci jël baax na trop nee nañu surcharge bi nañu ko arrêté ma ne alhamdulillah surcharge même bu dul feebar dafa normalul surcharge loolu kenn mësu ko dégg oto bi 40 places lay def ñu def ci 60 places loolu ñun rek ñoo ko sañ moo tax ñun bu ñu fi toogee di jooyal yàlla daf ñuy dummóoyu parce que dañoo awul ci yoon wum nu yërëmee ku bëgg nu yërëm la da ngay yërëmtalu parce que munoo wàcc règle yi la wax bëgg yàlla yërëm la surcharge yow oto bi fu ko ci war a ne nga def ci ñaar fukk ëllëg lu xew ñu ne yàllaa ko dogal loolu ay caaxaan la moo tax wàññi bi ñu wàññi transport bi lu baax la te loolu warul yem ci feebar bi dafa war a continuer oto bu nit ñi toogee jeex na waaye jël benn bus bu war a def 40 places nga def ca 80 places di pousse nit ñi comme ay xar naan oto du fees loolu moo yées lépp moo tax loolu dafa war a continuer loolu tamit baaxul mesure d'accompagnement la war a àndal bokk mooy nu fexe ba wàññi gasoil bi wàññi essence bi na chauffeur yi bu leen yokk paas bi su ko defee état bi gàddu ko moom waaye bu ñu ko bàyyee askan wi ñu gàddu ko ci kaw xam ne sa benn lekket dong nga yenu def ci téeméeri dërëmu cere war a paas ñaar fukk dem jaayi ko dellu si ñu nangu fanweer yi dem fanweer yi dikk juróom benn fukk des ci yoon bi la nga jëndee woon lu ciy des moo tax mesure d'accompagnement bi mooy bu ñu nangu nu yokk paas yi waaye à condition que ñu wàññi gasoil bi ak essence bi nit ñi féex toog ci oto yi noo yelloo loolu du nu ay bàyyi ma loolu état bi daf ko war a def parce que jël ay mesures kese nag wax dëgg yàlla doyul loolu ñëpp mën nañ ko toog sa bureau rek bind lii nangam na am te àndul ak benn mesure d'accompagnement loolu ay loraange dong lay jur. beneen bi ci des itam mooy couvre-feu bi waaw couvre-feu bi na dañ barewul solo amul lié ak feebar bi waaw couvre-feu moom beneen programme la ñi xam état d'urgence xam couvre-feu xam ne leneen la ko tax a jóg lu dul feebar loolu leneen la mais bu dee feebar la moom couvre-feu amu ci place dem leen bëccëg bi di tampaloo di jaxasoo ba bëccëg bi jeex bu guddee ne ñëpp dem tëddi te am ñoo xam ne seeni wërsëg yàlla guddi la ko def yàlla moo bindee noonu de yow yàlla boole la ci ñi nga xam ne seen wërsëg ci bëccëg la nekk nga dem récolter sa wërsëg ba mu jeex ñëw toog ne ñi waroon a wuti seen wërsëg guddi ne ñëpp toog bu kenn dem te la nga war a wuti nga ko ba pare loolu gàtt xel fa la yam comme feebar bi du guddi lay dox day dox bëccëg nit ñi def ay mesures ànd ak moom ñi war a dox guddi nañu def ay mesures ànd ak moom bu dul feebar takk der yi dañu war di génn ci mbedd mi sécurité moo tax ñu recruter leen di leen fay weer pas ñu tëdd foofu rek couvre-feu bi li mu jur ci loraange dafa jéggi dayoo dara jaru ko ci àddina ku xam benn doomu aadama nga xañ ko mu ñàkk lekk benn bés lim la mën a jural xamuloo ne nit dem na aljanna ci may benn xaj mu naan mu dem ci aljanna nit dugg na safara ci xañ benn muus lekk benn muus la xañ mu lekk ci la dem safara yow nga mën a def mesure boo xam ne di nga xañ lu ëpp téeméeri nit mbaa junniy nit lu ñu lekk te tegewul ci benn efficacité bu ànd ak feebar bi parce que ay boroomi xel lañu nag tëdd 9h moom jotewul dara ak feebar kon couvre-feu bi ay coono yoo xam ne la jur ci askan wi ñii di fanaan ci àll bi ñii di fanaan ci oto yi ñii di daw ba daanu ñii di dox ba feebar ñii di ñàkk a reer loolu jaru ko nee leen respecté leen mesures yi rek mais couvre-feu moom jaay doole la loolu nag amul benn solo aw askan moom yërmande moo ëpp ci ñoom ka fexe ba noot leen toroxal leen te lii di xeeñ ci xale yi baaxul lii xale yi di jàng nii di jéem a dàqantee police yi di dóoranteeg ñoom di taal ay oto xoolal oto jàmbur bu ñu taal mu tàkk ba jeex loolu pour lan la xam nga loolu baaxul waaye bu ñu def luy provoquer loolu Macron daf ko décréter 70 heures mercredi mu ne leen samedi
may leen 3 jours avant nga waajal ko xam ne couvre-feu dina am mais tey jii nga xëy ci timis nga ne suba day commencé loolu manque de respect la da nga leen di yëgal ne leen bés sàngam dinañu tëj wala bés sàngam heure sàngam daañu def nàngam mu ne même loolu buñ la ko waxul boo xëyee nga ndugg li nga war a lekk yëpp dugg sa kër toog xoolal ma bii xalaat rek xëyal nga ndugg li nga war a ndugg yëpp toog parce que moom am na xaalis day ndugg weer day ndugg semaine te xamul ne am na koo xam ne day xëy gàddu la muy wutee ji pour téeméer bu mu defaree sombi tey am koo xam ne lekkatu cere bi mu gàddu bu guddee téeméer boobu muy am moom ci lay reer day dem gontu ba ci kanam ci lay def reer yow nga ne toog leen seen kër yi parce que am nga loo dunde rek loolu égoïsme pire la mooy sa bopp ngay natt doo faale keneen parce que yow am nga salaire weer wu dee nga jot ko boo liggéeyee ak boo liggéeyul waaye am na ñoo xam ne seen wërsëg toq par toq lay ñëw ñooñu nañu leen sóoraale boo yoree mbooloo da ngay xool ñu gën a néew doole ngay natt ca ñoom mesure yu ñuy jël nañ ko natt ci ñi néew doole est-ce que mën nañu dépense semaine wala mënuñu ko kon bu leen kenn tëj la xew France wax dëgg xewul fii ànd ak loolu yëpp ñoom bu ñu tëjee sax daanu def dara nga xam sa bopp man su fekkee ne Moussa mi ma nekkal moom day liggéey fonctionnaire la man damay xëy gàddu sama peel di maçon moom bu liggéeyee ci at mi fukki weer ak benn ñu jox ko benn weer mu dem tëdd noppalu weer ma ne man tamit dama war a noppalu weer teg sama peel da ngay torox de gis nga ki jël congé weer boobu mu tëdd liggéeyul te dañ ko koy fay buy dem congé dañ koy fay weer bi mu pare tegalaat ko ci beneen weer mu dem tëddaale ko yow sa peel bii boo xëyul gàddu ko bu subaa doo añ nga bëgg a yemale sa bopp ak kooku tubaab yi fa nu toll ci liggéey ñu xëy tëj seen bopp du dara du ma ko def man maay xam man fi sama réew toll ma def su ko defee loolu itam yu mat di natt la yërëm aw askan am na solo te rongo ñu néew ju doole nga génne ko rongo ñu ku néew doole nga génne ko mu wéet ñaan la yàlla ku xamul rek moo koy xeeb te da nga gis ku kenn xamul amul dara amul tur amul xam-xam kenn xamu ko waaye mu loru ci loru goog wéet ci ruqam xol ba jooy bët ya jooy mu ñaan ga bul xam fu la ñaan gi di dale nañu moytu di tuur rongo ñu baadoolo ñu baal ma li ma jublu ci baadoolo jubluwuma ci nag jikko ñàkk laa ci jublu waaye baadoolo pire ab jikko la mooy ñu jox la lépp nga war a séddoog ñëpp ni ko fuuf yow dong koo koy baadoolo pire waaye baadoolo ci wàllu ñàkk dañu koy faral di wax ñun mooy ku néew doole rek leen ci jublu nañu moytu di lor ñu mel noonu te yëguñ na sax ñi ngi leen di lor te ñu dooleel ñaan nañu dooleel ñaan dooleel tuub dooleel saraxe feebar bi li coow li di bare yépp ñoom dafa mel ni ñaan bokkul ci feebar bi la Macron sañ Donald Trump sañ ko man dama gëm na Macky Sall ak Diouf Sarr sañuñu ko parce que ñoom dañu war a boole ci mesure yi ñuy jël ñaan ni jullit yi boole leen ci lii nuy def bu ñu defee pexe yi ba pare wéet leen te ñaan def leen ay sarax ñaan leen lii nuy def yàlla def ci ndam mu sotti yàlla xam ne lii nga xam nga Serigne Abdou mu ko mës a dégg président seeti ko mu ne ko bi mu paree président ne ko ñaanal ma te ñaanal réew mi mu ne ko du moo ñaan yow yaay ñaan waaye loolu cax bu rëy la mu ne ko yow lu toll ni 10 millions yi doomu aadama ak juróom benn ñoom ñëpp yàlla dénk la ko boobu Ebola moo fi xewoon boo tàllalee yàlla loxo ak njaboot gii mu la dénk mu nangul la waaye xam nga cax bi nekk foofu mooy buñ ne la buur nga da ngay rëy soo toogee ci kanamu yàlla sukk xamal ko ne ko ndomba tànk bii ñu ma jox du dara yow yaay buur bi man jaam laa comme ñii nga ma booleel may nu nangam yàlla may la loolu mooy cax bi rek mooy bul jàpp mukk ne da ngay dogal mbaa da ngay def jàppal ne yàlla rek kay buur demul sukk nga ñaan ko gis nga wàcc googu ci la yàlla di décanter situation yépp garaat baag tur wanu lay tuddee foog nga sànni ko yëg ne yàllaa fi ne foog nu jëmmal ne yàlla la su fekkee dëggu nañ ci foog nu delloo yàlla mbir mi ñépp wàcce seeni garaat ñu wax ne yàlla dimbali nu waaye bu nu réyee wax ne yàlla dimbali nu acca nañ dem gëlëm rek kenn du xam fooy teg sa tànk abadan ku la wax ne fii la nuy yem wax na lu la neex
2 mois 3 mois dañuy wax rek kenn xamul fan la ñu yem ak ñoom parce que barab yi ñuy dégg ne feebar ba dugg na fa bu dee luxe ñoo ñu ko ëppale bu dee set ñoo ñu ko ëppale bu dee jumtukaay yi ñoo ñu ko ëppale la ñuy def ci moytu ñun boo ko xaajoon fukki xaaj benn xaaj ba sax defuñu ko te yëguñ ci daal loolu yàlla la loolu du ay pexe yàlla la nanu delloo yàlla mbir mi ñaan ko mu wallu nu mag ci Angleterre ba ci président wu France ba ci président wu Amérique ay président ay premier ministre ngay dégg waaye ñooñu kenn du ci ñaan yàlla parce que dañ jàpp ne dañoo ami pexe waaw jàpp nañ ne taalibe yi ñoo fi gën a tilim ñoo fi gën a salte yàlla ngi leen di musal de alquran rek nanu ko gëm te wóolu ko te di ko def te yàlla rek tax dañu góorgóorlu ci ngëm yi wàcc na nañu dëgëralaat pas-pas yi yonent yàlla Muhammad nee na ngëm day ràpp ni ngeen di solee yére ba mu ràpp imaan googu buñ ko dul beesal da ngay dox di këyang-këyangi rek di wax ne jullit laa fekk nekkatoo dara te loolu bare na ci ñun torop bare na jullit laa fekk yow da ngaa deseetul dara li lay wan ne sa digganteeg yàlla des na dara nga ko nangulul man wax naa ne li nu nangul feebar bi buñ ko nanguloon yàlla passé nañ fii bu yàgg coow li moo bare rek ñun yàllaa nu weer ci digg àddina ne ñii di wax ne man la ñu gëm dañuy wax rek ay tappale la ñuy def gëmuñu ma sax yàlla tere ne nuyoo góor ak jigéen ba tàyyi joxe loxo da nga gis ñoo xam ne ñoo dàqoon a jox loxo jigéen te xam nañ ne yàlla tere na ko bi feebar bi ñëwee ñu ne leen bàyyi leen joxe loxo bàyyi nañu ko kooku feebar bi la ragal wala yàlla la ragal feebar bi la ragalul yàlla loolu yàllaa ko doon wane barab yi ko yàlla daan tere mu fay dem yëpp daal lànk di fa dem bi feebar bi ñëwee ñu ne ko toogal sa kër mu dem toog këram te xamul ne yàllaay wane ci àddina ne leen kii doon wax man la gëm de lu ma ko mas a sant bañ na te jaam bu ñàkk solo tegu ko bët lu mu ko sant mu def ko lu ma ko mas a tere mu lànk jaam bu ñàkk solo gisu ko te lu mu ko tere mu bàyyi ko nee na man la gëm kii kan lay nax yàllaa ngi wax ak ñun ci lisaanul xaal te yëgu na ko nañ ci bàyyi xel mbokk yi alquran nee na alam yani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah ndax jotul nag nu waaru ndax jotul ñu dellu ci yàlla ndax jotul ñu ragal yàlla waaw nee na bu leen mel ni ñi nga xam ne joxoon naa leen teraanga te mooy ma may leen ngëm jox leen téere bu jógee ci yàlla muy leeru yàlla waaye ñu sàggane ko ba fàtte yàlla maanaa ñu fàtte xàq yi dox seen diggante ak seen borom ba jëfewuñu xàq yooyu yàlla fàtteloo leen seen bopp yàlla bu lay fàtteloo sa bopp mooy doo def mukk lu lay jëriñ ci yàlla waaw doo def mukk lu lay jëriñ ci yàlla kon yàlla ñu yàlla